farata bu jëkk bi mooy yéene hadis ba nee na woon innamal a'maalu binniyaat rawaahul buxaariyu wa xayruhu bu ñu nee yéene farata la lay tax yéene jaa wér bu dee yéene koor mooy ñu def ko diggante fajant ba soye ak fajar di fenk mu yéene ci diggante bi jant bi soye ak fajar di fenk ba ànd ak fajar di fenk sart gi ñu sart yéene ji am ci guddi ga tax na boo xëyoon suba rek lekk goo naanagoo ñu wax la ne la weer yi feeñoon na biig fekk yëgoo ca woon dara da ngay woor maanaam bañ a lekk bañ a naan te du tee nga fay bis boobee ndax yow amoo woon yéene ca waxtu wa ñu waroon a yéene ndax sax yëgoo woon dara ci koor gi addis yi nga bëgg a dégg nag mooy wane ne yéene ji amee ca guddi ga ab sart la ci wérub yéene ja an Hafsata radiyallahu anha an nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qaal man lam yujmi siyaama qabla al-fajri fala siyaama la rawaahu Abu Daawud soxna Hafsa mu ne yonent bi dane woon koo xam ne bëgguwoo ci koor ga njëkk fajar di fenk rek doo am koor ba tey an Hafsata radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala man lam yubayyiti siyaama min al-layli fala siyaama la rawaahu Nasaa'iyu soxna Hafsa ba tey moo nent bi dane woon koo xam ne fanaanoowul yéenee koor muy def ko ci guddi ga kooku du am koor an Abdillah ibni Umar annahu kaana yaquulu laa yasuumu illaa man ajma'a siyaama qabla al-fajri rawaahu Maalik wa qaala wa an Hafsata wa Aa'ishata zawjayi nabi bi misli dalik bu dee ci yoonu Maalik dañuy jàpp ne gépp koor goo xam ne dañ koo war a tegale mel ne weeru koor wii boo xasee yéene ca guddi ga ci jëkk rek te amaatoo ngànt luy dagg yéene ja jenn yéene joojee doy na soo demee dem nag ba am ngànt loo xam ne taxoon na wóoratoo woon baa boog amoon nga sañ-sañu bañ a woor kon foofu day am teqale su fekkee ngànt la nga xam ne moo ko gàllankoor day ngànt luy yàq koor mel ne gis baax wala gis deret wasin wala dof kooku bu ngànt la jeexee ba muy tàmbaliwaat faaw mu yeesal yéene ja faaw rek mënta ñàkk yeesal yéene ja doonte sax daa woor ba jant bi so lu mel ni mbërëg dikkal ko laata fajar di fenk deret ji jeex koy tam na yeesal yéene ja nga xam ne ngànt li mi ngi am ci waxtu woo xam nekkutoon ci koor ndax gannaaw bu jant bi sooyee la digganteem ak fajar di fenk fi la gisee baax fi la gisee itam mu jeex du tee yeesal yéene ja dal di war ñaareel bi nag mooy ngànt loo xam ne moom du yàq koor mel ne tawat wala tukki su yéenee koor ci guddi bu njëkk ga gannaaw ba mu tawat baa muy tukki nga xam tawat ji baa tukki ji tax na mu am sañ-sañu bañ a woor su fekkee dane tawat ji du tee ma woor baa tukki bi du tee ma woor kon nee nañ kat guddi gu ne war na yeesal yéene ja ndax yoon mayoon na ko sañ-sañu bañ a woor moom nag moo dogu ci day woor kon li fekk mi ngi ci tukki bi mbaa mi ngi ci tawat jooju na yeesal yéene ji ndegam dafa dogu ci woor ngant la ko teewoon a wéyale koor ga itam bu demee ba dañ ba muy tàmbaliwaat a woor ñu ne ko mën laa ñàkk yeesal yéene ji bu yeesalee yéene ji ba tey jenn jooju daal di doy ba muy amaat ngant nga seetlu foofu nag ne bu ñu nee yéene ji nga yéene ci guddi gu jëkk gi
doy na du tee rek ñu sopp guddi gu ne nga teewlu yéene ji ñaan yàlla sa borom mu defal la tawfiqi woor bëccëg boobee nam ko gën a taamoo te mu nangul la ko xam ne kon yeesal yéene ji ci guddi gu ne lu ñu sopp lay doon li feek defoo luy tax nga bàyyi toftale koor ga mbaa lu lay may nga bàyyee toftale koor ga du tee rek guddi gu ne ñu sopp nga yeesal yéene ja ba tey nag waris naa xam ne yéene ja dafa war a nekk yéene ju dogu bañ a am sikki sàkkaat nattable danaa wooram du ma woor su doon nattable ndax li ñu ne weeri feeñ na feeñ naam feeñut amu ci lu ko wóor amul yéene ju dogu ba fajar fenk jeex na waxtu yéene wa wéy na mënta yéeneeti su bis boobee bokkee ci ramadaan itam ci lu wér day bañ a lekk bañ a naan nam daa woore te du tee mu fay bis boobu ndax ñàkkoon a am yéene ci dogu su dee ne koor ga du kooruk farata day woor rek ngir yàlla muy natt bi suba dana tàngam du tàng dana wooram du ma woor ci guddi gi muy sikki sàkk noonu rek ba far fajar fekk ba tey waxtu yéene wa wéy na mënta woorati am na ñëwee bu dee kooruk naafila duñu sart ni yéene ja faaw ci guddi gi lay am mën na ko yéene ci gannaaw fenkuk fajar te du ko tee baax bu ñu nee koor yaari farata rek la aaral ba mooy dagam fas na koor gi nga dalee ci fi fajar fenke ba jant bi soo mu bañ faa def dara luy yàq koor luy dog koor